عبد القادر والمدد يا جيلاني باز الله أبا صالح يا صاحب البر. doomam ji ñuy wax Cheikh Sidi Ahmad Cheikh moom nee nañ bu muy am fanweeri at la benn soxnaam am doom jour bi nga xamante ne ci la ñuy tudd soxna si dañoo rey xar yi gaa ñi di togg añ yi moom ci la jëkk daay dugg ci biir néeg bi gàddu ay bagaasam laxasaayu ne day dem uti ko tarbiya parce que soxla na pour dem ci li nga xam ne ne mooy aaday kunta muy tariqatul qadiriya. nee nañ Cheikh Sidi Ahmad Cheikh ci tukki boo mu doon tukki pour ut ko tarbiya ci la daje benn góor yàlla bu ñuy wax imam Maqili. C'était en 1502 Cheikh Sidi Ahmad Cheikh ànd na ak imam Maqili pendant 30 ans mu ngi ànd ak imam Maqili de 1502 à 1532 imam Maqili mi ngi génn àddina à 1532 mais avant muy génn àddina mu def benn maanaam sooy waaj a génn àddina benn testament voilà benn testament bu mu def parce que daf ne man imam Maqili lépp loo xam ne soxla woon nañ ko ci man ci xam-xam ci diine rawatina li nga xam ne moo di tariqatul qadiriya xam leen ni bés mi ci tey lépp a ngi ci Cheikh Sidi Ahmad Cheikh su ma doon tàndarma damay wax ne màcc na ma ba kooku doom naa ci des c'est à partir de 1532 ci la Cheikh Sidi Ahmad Cheikh maintenant nekk kilifay tariqatul qadiriya joué ci rôle bu am solo bokk na ci aaday naa souvent parce que tariqatul qadiriya xam nga ñu bëri dañ koy askanale Cheikh Abdou Qadir Jilani mais sosu ko mais rôle bu mu ci joué moo tax ñu koy askanale Cheikh Abdou Qadir Jilani moo indi qadiriya bi moom Cheikh Sidi Ahmad Cheikh mu joué rôle bu am solo tamit ci biir tariqatul qadiriya gaa yi ne kon léegi nañ ko askanale moom tamit it wax tariqatul qadiriya na cee teg Cheikh Sidi Ahmad Cheikh mun ne déedéet njukkal gi yëpp na dellu ci sama baay Cheikh Ahmad al Bekkaay moo tax ci biir kunta tariqa qadiriya bi nga xam ne moom la kunta yor ñu koy ooyee tariqatul qadiriyatul Bekkaaiya tariqa boobu nag parce que biir tariqatul qadiriya li ñu ci war a leeral dafa bari ay section tey nee nañu au niveau international am na 34 sous-sections yu tariqatul qadiriya. tariqatul qadiriya Bekkaaiya ci la bokk mooy bi nga xamante ne moom la kunta yi yor donc Cheikh Sidi Ahmad Cheikh yor ko depuis 1532 mais lu jot Cheikh Sidi Ahmad Cheikh am na ay kunta yu ci nekkoon mais dañuy dem ba ci yàgg keneen yor ko bu ko imam Maqili du yor imam Maqili bokkul woon ci njabooti kunta mais après ci la Cheikh Sidi Ahmad Cheikh ñëw topp imam Maqili mu tarbiyu ko bu joxaat ko tariqa bi mu jëlaat encore tariqa bi à partir de 1532 liggéey ci lu mu ci liggéey ba ñu tuddee ko léegi tariqatul qadiriya Bekkaaiya. suñu beneen maam bu ñuy wax Cheikh Sidi Makhtar juddu en 1711 en 1730 génn àddina en 1811 moom it liggéey ci liggéey bu am solo ñu koy ooyee ba tey tariqatul qadiriya Bekkaaiya am na ñoo xam ne ci côté Mauritanie am na sax ñuy wax tariqatul qadiriya Bekkaaiya di indi Maxtaariya parce que moom it daf ci am lu mu ci joué lu am solo Cheikh Sidi parce que tariqatul qadiriya bu Bekkaaiya nee naa la mi ngi sosoo depuis ci Cheikh Sidi Ahmad Cheikh en 1532 donc ay kunta ko sos Cheikh Sidi al Kabir taalibe la ci biir kunta donc taalibe la ci biir tariqatul qadiriya Bekkaaiya ni Cheikh Sidi al Kabir nekkee taalibe noonu la Cheikh Bounama suñu maam nekkoon aussi taalibe ci magam Cheikh Sidi Makhtar. عبد القادر والمدد يا جيلاني باز الله أبا صالح يا صاحب البر.